néna photo bi estati ko na gis estati bi rek nga gis sama estati nga gis photo bi lolou daf koy neex wa néna photo bi estati ko estati ay way serigne be nga lijeenti estati tay wirdu ba jël na pause photo bi nakoy sa dama xol ko denk estati ko ndax amna ma neex torop xabaana wa turu yalla da am wirdu yo xamne ci wirdu yo no mourid la néna turu yalla dafa am wirdu yo xamne wirdu yo no mourid la deggal li wirdu turu yalla ngay laaj ay photo lan ko meun ñaan fofu yalla mu may la ya nga yor ñet sa bir kër yalla baxna wa tur yalla da ngir di wax na ci wir di yoonu murid la dama ko yor mom la def ginaaw ta ko sanj tambli goni yow la doon xaar rek way wedd wi mom ngir tiyaba la rek ak yok fi yalla ak itami non waye du leneen yow ya xorom da nga naan yoneewal man kay yoneena dama yoneewal kay da ngay ne yonewat ma manam bobu dambal bi la ko laaj mom yonewon nako mune da ngay ne yonewat ma ak deg olof waaw seen beeg yone dambal yi ne da ngay de yonewat ma riyam ko western union mo ko sarap mbay di dimi gele neex yor nga xor mu walé ngari pa ma mu jeex pa ñewal bu jeex lay mu jeex 5 audio la yow jël la sa temps tout rek xaar tay yaay tej dimi gele neex yor nga xor mu walé mom da nga dar ndare dal da nga nar tare trop sax da nga ndar ndare okay dama na trop nak ta xamna ne luma am lu mbare bari duma la fatte waye yor xamna ne lu am lu mbare bari duma fatte motax ma yow ben lan ma yeb serigne je t'aime ah waye serigne bi serigne je t'aime wali sa ñetti buñ ko déggé nan yow aimé wo len ngay aimé di fenen serigne je t'aime comme serigne bi jang na de je t'aime I love you Siri, je t'aime. entrema ragal di man mo xamna ni ma sha Allah xale nga te ma sha Allah xamna li fi wara nek way dama lay laaj bax bi ñu me nga ko han li ma yor gis nga ko dem de tuti wul de kar ñaari nga ba genn wal gis nga ko dembu da ron nelaw ko de lut ndax dama ndawon ma sawé ni nga neena lim ko yone demb affaire bi dafa nelaw ko dalul parce que bo gisé ko dalul dafa ni marem yone ma say wène marem bañ mais nak señ bi nanguna yone na ay koyam marem ñew leen jébal ci marem jox leen ngir yalla jox leen ñu cër ñew leen jébal sen dambalu sérigne mu ngi ci marem mu ngi ci man mu ngi fi mais mako tégo lek TikTok day dag live fi quoi mais mu ngi fi ci man buma kenn nan téléphone yone mako yi señ bi nak adam mom yone na ko parce que adam mo tiagala tay so mo ne yone mo ba dembu da do nelaw ko dalul ndax dama ndawon ma sa wé ni nga bañ am ma sa bajjo bi nga bañ mo tax dimbe da do nelaw ko dalu ton deug de da do nelaw yo waxna la ko neena la wala day nelaw ko wala la la wax di yow bu jogon ko nga tit yalla ci mi ni bu joge suma jaxani man nga ñew tok ci wa tok ci mu def direct ba sa pir ah jigeu ma sax lu yorom ah yalla baxna filma bala ni dañ koy las ma da tay mom amna yima beggone ak beggone na xol sama ñaari bébé ci kaw wéni néna film bla mo neex lancement bi xam nga nak buñu nan sorano walisé faaw mo lancement néna may ma bébé ñaari wéni ci kaw bébé film bala ni dañ koy lancement da tay mom amna yima beggone ak beggone na xol sama ñaari bébé ci kaw wéni ñu toll fa ka defé nak lu lasmana bu lasma bi nexé rek lay doxal fina bi day daldi yomb boba dama la nam torop nak min dama la nam torop timbilima rek ñu ko tan xari doxal bay li nak bay yoy nak bay yoy la tay mom faaw nga bëggel ma tuuti ma xol sama xari doxal yewer kay gis sa xari doxal ñu xol kenn ko ne lim mané su ko defé nak ñu dara jëm ci rër bi nak ah mom faaw nga won ma sama xarit non la sa xarit ma xol boy daal moy def ko xol sumay daal moy def ngeex yusuf ah maram nak sa ñoo xol sunu daanu serigne nak
saray wande egul fofu serign bi na def kirama ay daanom lanen benen jigen bu mu takul na ñoo mu xol ay daanom ci appel vidéo serign bi di té dambali dina ni te man gis na daanu yi mu ngi ni daanu na de daanu yi for sax yeen rewul len gennan ñun ngeen di saga ki ngeen wara saga ngi fofu jël len seen ay valise amna ñu jël seen valise 2022 ngir yaa defal do jël seen valise ga day len ko xari taxal bayil yi nak bayil yoy nak bayil yoy la tay mom faaw nga beggal ma tuuti ma xol sama xari taxal weer ga gis sa xari taxal ñu xol kenn ko ne lim mané su ko defé nak ñu do rajum jëm serer bi nak yaa ga sax ben 5 minutes rek lay doon ben 5 minutes 5 minutes yoy ma la yone bo ci gëna man yoy ma la yone fi ay estik la ko yone naam bo ci gëna man 5 minutes de l'or wala mayo yoy yep wessu nan ko tay mom faaw nga gennel ma sama xarit rayal ma ko bu baax mo gennel la sa xarit rayal la ko bu baax nga am ben ma am ben su ko defé def nak ñu waxtaan lolu ma ci lay doon de nga am ben ma am ben señ bi mo ngi commander dal nako marem won kumba ndjay momit mo won ko momodou ndjay ku ne am ben ma ci nin señ bi day ma ci nin de kali ay kon nak kali na bi mu nek ni nak xam nga lu minimum wax deug yalla dama ni ci waccayu gam gi lol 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 motax ta gam gi wa ku nek waccayu gam lu muy commander ay leuf ak ay badjo lay deuk bi dina yagge non de tay da xaw di ci mbir motax ay ba na nañu ba jëmi jamana rek yalla man na dogal lu ne yo xam nga yone bi nim jaxé won ci man ndax mini danaka demon ba xamné xamut won na may def ak yow rek wa baxna xamna lolou mom dina ci yegg inshallah dina ci yegg inshallah ndax minimum yekati xaliss diko jox nit day dis ci man trop sax yow lolou nga wax mo gëna dansé di yone ab gar ñi mu ñu fi ma yekati xaliss diko jox mu illah ci lolou kay boko na ron jox gar ñi digënt Touba Mbacké ko ni lu umpulé na fi bari bu waxu la dëgg digënt Touba Mbacké gi ba ndjarëm jurbé illa lolou kay wéfa gogo way baxna xamna mudé basakana yalla man na xalé bi mako mom way kilifa dafa am lu mom dima lay xamal la daam fuma jaar ba jaar ta nit ki nek dal xamna lamuy dund mo koy gëna xam yow woor na la bañalu man lu bari xam ko yow xam nga wa sa bop ma ngi ragal tamit ni sama whatsapp inshallah dana ko déssal inshallah yeki ñam tani neew ana talibé doon né sëriñ bi amul whatsapp mu ngi défé mu ngi désinstaller whatsapp am sëriñ bi amul whatsapp ma ngi ragal tamit ni sama whatsapp inshallah dana ko déssaler inshallah yeki ñam tani neew dédé suñu togé bam yaag rek man dina la mëna ko appel normal ñepp yi dëgg yi dess na mais les 5h moins 10 bayel sëriñ pap wax 20 minutes rek man mëna leen jàngé jëf